xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ma amal akub tournée économique ca biir Kédougou te ci même waxtu boobee premier ministre am bii di Ousmane Sonko na ma amal akub tournée politique ca biir Guinguinéo li ni mel tàmbale naa jur ay jàppante yu daal di jaar ci diggante waa coalition Diomaye président ak waa parti bii di Pastef lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa coalition Diomaye président bu daal di féetewoo ca Guinguinéo ñoom ñoo fësal akub communiqué di ñaawlu lu kii di Ousmane Sonko waree ñëw ci département wu Guinguinéo ne day daal di jaarale ci communauté rurale bu Mbadakhoune ñoom ne jëfinu Ousmane Sonko boobee du lenn lu dul provocation jëmale ko ci première institution de l'État bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit jëmale ko ci waa coalition bii di Diomaye président ñoom ne ngir bañ a daal di tontu ngir daal di dévier provocation bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di amal jëmale ko seen jëmm ñoom ne ñoo ngi oo seen militants yi ngir ñu ànd ak dal bañ a tontu ci benn provocation ñoom ne ci bés bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a ñëw ca foofee ca Guinguinéo ñoom ne bul oosee nit bul amal benn rassemblement waaye toogal sa kër ñoom ne ñoo ngi oo képp ku bokk ci Diomaye président ngir mu ànd ak dal garder calmam ndax ñoom ne réew mi jàmm rek la daal di laaj te ñoom ne li ni mel moom moo sabab képp ku leen oo ci xiiroo wala ŋaayoo li ñu préféré moom mooy ñu bañ laa tontu si li ni mel donc waa coalition Diomaye président ñoom ne namm nañoo daal di boycotté tournée politique boobee président Ousmane Sonko di amal ca Guinguinéo waaye tamit bëgguñ benn seen militant dem daal di fay taxawaalu. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.